Abdullah ibn Abbas moo ne mësuma gis yonent sallallahu alayhi wa sallam di jéem a dàkk ab bés di ko woor di wut ngëneeli bés boobu mu yitteel ko ni ko bésu tam xarit yitteelee nee na mësul gis ni muy fuugloo bés bi ak di ko waajale ak di ko nattale nee na gëdd bi mu ko joxoon gisul mu jox ko beneen bés waaw xanaa weeru koor nee na loolu dalay tegtal ne bésu Ashura muy ëllëgu tam xarit bés bu màgg la bés bu ami ngëneel la bés bu am orma la nee na bés bu yàlla dara jàll nee na bés bu ñu miinoon la ñu daan ko woor ca bu njëkk yonent yu bare jaar nañ ci waqad saamahu nuuxun wa muusa alayhim assalaamu nee na yonent yàlla nuux woor na ko yonent yàlla muusa woor na ko nee na ba tey ci saxiix Buxaari da nga fekk Abdullah ibn Abbas muy nettali radiyallahu anhuma mu ne qadima annabiyu sallallahu alayhi wa sallam almadina faraa alyahuda tasuumu yowma ashura mu ne yonent bi dafa ñibbi si Madina fekk yahud yi di woor bésu ashura muy bésu tamxarit fa qaal mu wax ni ma hada waaw lii lan la maanaam li ngeen di woor pour lan la qaalu hada yowmun saalihun hada yowmun najja llaahu bani israila min aduwihim fa saamahu Muusa nee na ñu ne yonent bii day bés bu rëy la ci ñun bés bu màgg la ci ñun bés la boo xam ne ci la yàlla musaloon waa bani israil ci noon bu mag boobu di firawna laanatullahi alayhi nee na yonent yàlla Muusa mujj di woor bés boobu njabootam yépp di ko woor fa qaal yonent wax ne fa ana ahaqu bi Muusa minkum fa saamahu wa amara bi siyaamihi nee na yonent daal di woor bés boobu ne man maa gën a yell ci woor bés boobu ndax moo leen gën a jege yonent yàlla Muusa naataangoom la ci yonent c'est-à-dire ñoo bokk mission bokk nee na mu woor ko daal di ñu digal nag ñun ñëpp ñu woor ko waaye keroog bi ñu demee ba weeru koor dikk nag ci la wax ne ku mu neex mën nga woor ku mu neexul nga bàyyi léegi yàlla farataal na ci yéen koor muy shahru ramadan al mubarak nee na ci la ñu bàyyi nag léegi ku bëgg rek nga woor ku bëggul bu la neexee bul nga woor du am bakkaar waaye ku ko woor ëpp la tiyaaba loolu rek la waaw nee na mës nañu laaj abi qataada mooy nettali nee na su ila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an sawmi yawma ashura nee na laaj nañu yonent bi ci woor bésu fukkeelu tam xarit bi fa qaal yukaffiru as-sannata al-maadiya yonent ne leen dafay kafaara bàkkaaru at mi nga génn maanaam daf lay effacer bàkkaar yi nga def ci at mi nu génn kon loolu da lay tegtal ba léegi rek ne bés bu rëy la bés bu am solo la digoon na itam ne bu ko yàlla mayee mu dund dana woor juróom-ñeenteel parce que boobu yahud yi muy woorandool fukkeel bi rek la ñuy woor te moo daan wax ne xaaliful yahuda wan nasaara dee leen di wuuteeg yahud yeeg nasaaraan yi ndax nouveau testament yi rek mu wax saxaaba yi ne leen la in baqiitu ila qaabilin la asuumanna attaasia kon daal léegi pour wuute su ma yàlla mayee ma des fi ba déwén danaa woor juróom-ñeenteel bi kon li nga ciy déggee mooy kon boobu tamit sunna la fukkeel bi sunna la juróom-ñeenteel bi sunna la parce que tudd na ko nee na daal bés ngi noonu boo xam ne xew-xew yu bare jaar na ci suñu maam Adama alayhi salaam ci la ko yàlla jéggaloon bàkkaaram boobu nga xam ne tuddee nañ ko bàkkaar ci ñun waaye bokkul ak bàkkaar yi nu xam waaw loolu bàkkaaru jàngale la waaw te ñun aw yiw la ci ñun sax waaw moom la suñu borom di wax ne fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim loolu mi ngi amoon ci bésu tamxarit bi kon bésu nangu tuub la waaye bésu tuub la itam nee na bés la boo xam ne ci la yàlla sauvé woon yonti yàlla nuux ca gaalam ga ba mu tëmbee ci ndox mi rek ne du teer keroog yàlla nga ko kosteel ci benn montagne bu tudd Juud mi ngi tombe woon ak bésu tamxarit bi kon bésu mucc la ba léegi nee na itam ci la yàlla delloo woon yonti yàlla yuusufa baayam ba Yanqub
bi ko doon jooy kon ndeysaan bésu faj naqar la bésu njaxare gu dañ la nee na itam ci la yàlla gëqloo woon jën wa yonti yàlla yunus alayhi salaam bi ko jën ba wonnee ci biir géej gi mu def ci biiram nga xam ne dee xaj na ci ca la ko yàlla sauvé ci bés bi kon ku mu fekk nga nekk ci xat-xat yaakaaral yàlla génnee la ci ngir yàlla ak darajey boobu la bés ak yooyu la yonent ci jaar moom la alquran di junju naan wa dannuuni id dahaba mugaadiban wa zanna an lan naqdira alayhi fa naada fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin yàlla digal jën wi mu gëq ko mu génn ci biti loolu tombe waat ak bésu tam xarit ci la yàlla muccaloon waa bani israil ak yonti yàlla Moussa junj nañ ko sànq ci noon bu mag boobu di firawna yàlla labal ko ci géej gi waaw léegi nag tombe yu bare yooyu loolu du hasard mën nañ cee lim lu mat fukki yonent fukk temps bee tax rek fukk yoo xam ne ku nekk ci ñoom bésu tam xarit bii tombe nga ak moom yàlla wuññi sa njaxare mbaa mu faj sa aajo mbaa mu defal la ci ndam ak yeneeni nitu yàlla yu dul jeex loolu yow boo gàttee xel rek yaay defe ne lii dafa tombe hasard la kon daf la war a junj ne bés bi dara la fa yàlla